Astol mi indi engrais ara wi ak engrais pëdëx yu am doole yi fii ci Sénégal moo leen di may seen émission waar wi ànd ci ak Maimouna Sow. la Maimouna Sow léegi nag ñu ngi ci phase tooyal suuf si pour ñax bu bon bi mën a jóg ñu traité ko ak herbicide. tey nag maa ngi dalal sama partenaire Agrofarm yi di leen remercier bu baax parce que daaw jotoon naa liggéey ak yenn ci seen produit yi lu ci mel ni Emamex ak Arsenal bi te gis naa ci vraiment ay résultats yu baax. ren nag bu ma leen gisee dama gën a am courage parce que xam naa déjà yenn ci seen ay produits di ñaan nag résultats yi gën a yokku voilà incha allah. asalaamaaleykum mbokk baykat yi maa ngi leen di nuyu ñëpp seen tur ak seen sant di leen ziar bu baax di leen wax ni rek ñu ngi ñëwati nañ tey ànd ak waa Mas Agri ak Agrofarm en partenariat pour jàppale ki nga xam ne mooy Génn Soxna gu mën góor nekk ci fii nga xam ne mooy Bujuk nekk ci zone Saint-Louis. donc li waral loolu nag yéen mbokk baykat yi mooy kon ni ngeen ko xamee Agrofarm seen partenaire fidèle maanaam ki nga xam ne à chaque fois ngeen ànd ak moom ci seen tool yi tey moo ñëw ànd ak ñi nga xam ne ñooy Mas Agri jàppale Génn Soxna goo xam ne moo mën góor ci li nga xam ne mooy wàllu tool yi. donc gis nañu toolam tool bu am solo la tamit def na fi jéego yi am solo ndax daaw demoon na campagne tomate am na lu ko ci yàlla may waaye nag demee woon noonu waaye nag ñàkk a découragé ak aussi xam li mu bëgg moo tax ren mu songaat li nga xam ne mooy campagne yu soble. gis nañu nag campagne soble commencé na ndax boo gisee commencé naa installé toolam ci li nga xam ne mooy pré-irrigation bi tey nag boo xoolee pépinière am sori nañ bu baax a baax te ku woowal xam ne jàmbaar ndax hectare la war a def li nga xam ne ci la war a sóobu ci pépinière ak tamit def ko ci campagne soble ñëw nag kon ni ñu daan defee chaque jour zone bu ci nekk ni mel ni fépp ci wàllum Sénégal fexe ba am fa ay 100 écoles yoo xam ne ay nit yu am solo am maanaa ci li ñuy def xam ko bëgg ko ñu jëm leen jàppale. donc loolu moo ñu fi andi tey ba nga xam ne dinañ fexe ba ànd ak Mas Agri jàppale soxna si nga xam ne mooy madame Diouf lépp loo xam ne leen ci wàllu produit yi toolam bi nga xam ne mooy ñu doon suñu centre expérimental dans la zone surtout dans le côté de Bujuk ndax amuñu ko fi woon. kon nag ni ñu ko defee woon daaw ak daawaat gi ak waa IPOS ak waa SAED ren nag particulièrement jigéen la ñuy àndal ndax xam nañ ne kat jigéen gu mën góor la jàppale ko ci lépp luñ ma suñ kem kattan ci nga xam ni mooy wàllu mbayum soble bi. noonu la ñuy def nag jox ki nga xam ni mooy Amadou Ly Thomas Faye nga xam ni njaatige la bu baax a baax ci entreprise bi ñu nekk ci Agrofarm moom mooy suivre lépp li nga xam ni mooy nekk liggéey technique bi ci nga xam ni à travers Mas Agri. salaamaaleykum mbokk baykat yi ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di am mbégte tamit di jokkoo ak yéen tey jii comme ni ko sama naataango waxee rek Abdou Ndiaye ñun waa Agrofarm lañ comme ni ñu faral di defee ak baykat yëpp rek dañuy jaar ci seen tool xool naka la ñuy liggéeyee xool jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel waaye ñu jox leen li nga xam ne moom moo koy saafara. léegi nag tey dañ fay ñëwoon gis fi benn soxna su jàmbaare macha allah. gis nañ ni wax dëgg fu mu ne nii mi ngi toll ci pépinière mi ngi waaj a installé li nga xam ne moom mooy soble te ren nag dañ ko fas yéene jàppale ba keroog moom muy matal campagne am moo xam ci wàllu produit comme li ci mel ni yenn ci suñu produit yi nga xam ne baykat yu bëri xam nañ ko comme Fongimax bi nga xam ne moom mooy xeex li nga xam ne mooy feebaru nees wala li nga xam ne moom mooy xeex kootoot comme par exemple bulldozer plus parce que gis nañ ni kootoot faral na di sonal soble waaye tamit duñ ci yem ñax yi nga xam ne tamit day sonal gàncax bi dañuy tàmbale ci li nga xam ne moom mooy blocage moo xam fii nii nga xam ne mooy Trifidarine wala Pendimex ñaar yooyu noonu yëpp blocage la nga xam ne boo ko defee sa tool ñax bi du gaaw a sax waaye bu loolu weesoo tamit boo demee ba nga jëmbat sa pépinière yi ba pépinière yi jàpp mën nga def fii oxyphore ak galanfor nga xam ne boo ko ci defee su boobaa ñax yi duñ la sonal ci sa tool noonu la ñu fas yéene ànd ak ki nga xam ne moom mooy Maimouna Sow ngir ñu jàppale ko ci campagne am ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.